assalamu alaykum suñu mbokk internet yi nga xamantene yéne ñuy suivre sen bir chaîne bi nga xamantene mom lañuy wax dental fuladu tv s'informer pour mieux décider ñu ngi ni ci rubrique culturelle bi nga xamantene mom lañuy wax level up society comme ni ngeen ko xamé muy concept bi nga xamantene day dem séti les 15 finalistes ku nek sa bir gox xol naka ngay dundé mais aussi naka ngay wajalé final bi le 28 décembre fele ci isat multifonction bu saré kémo man la Mester Père et kay xalé bu seytane di len ko présenter tay ci saatu kan lañu dem makoy nan señ bi na nga def ak no tuddu voilà Mester Père mang lay char bu baax de la nuit ba man je m'appelle Baye may tuddu Baye di représenter du monsieur. Yeah, by où je représente Doumosou, tu es aussi dans la biographie, dans sa biographie, déposé, dans le background, dans le final. Mais tu es bon, je ne sais pas si tu as 10 minutes de scène pendant le quart de finale, demi-finale, et tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, grand final. Bon, 10 minutes de scène, bon, je me prépare, j'ai trop exercé, tu vois. Mélodie moy pour ko xamul quoi mélodie manam mélodie moy musique bo xamanteni bon dang koy fetch deglu triste dang koy deglu voyager moy dafa bari couleur quoi voilà mélodie dafa bari couleur yessa mais tay art defo ko ni re pour def bayantou dang koy def pour def ko carrière wala nakala way si dama koy def pour def carrière musicale. Carrière bu mel nan national international il faut you guys expliquer ñu ban genre carrière nga bëgg ci sa bop non man carrière duma bëgg ci sama bop carrière international la bëgg carrière international la bëgg motax ngay def musique colorée mélodie bi nga xamantene du pour Sénégal rek yes si bo xamantene partout on peut l'écouter yes ay mais tay ji ni naka nga nek di wajale finale aussi sa bir fief bi duma su vis-à-vis fan buzz vis-à-vis aussi xam nga gaay lo wara mëna ñew ci bot parce que 15 finalistes la 14 yepp tang jir mais tay yo naka nga nek di wajale sa finale man sama finale bi je ne mets pas la pression je le prépare avec mes frères avec le ménager il est là aussi Boubacar bon ñu ci liguey bon te gëm nañu finale bi inshallah dañ ko indi douma sou fi inshallah ngane yo wa jobeen wa sikilo wa bantangel wa sali kenye ha wa kunkande ñene na ñene ñep ñu ngi xaar ñu na ñom ñom mom final yo ngane la ils me font pas peur ils me font pas peur ces gens là koko tek a cause de quoi dama wolo sama bop gem sama talent gem ni final bi dem na ni final bi inshallah douma sou fi lay tew yes deganta wa wa ni rek la suñu mbokk internet yi nga amalene yene ñuy suivre encore une fois di len rappeler li moy level up sa site comme cette buy sét ji finaliste ñu ngi ni di waxtaan ak ki nga xamantene de ngeen lu mi expliquer zone genre musique lay def tay musique bu coloré bi nga xamantene mu nga ko déglu fep bëgg am carrière international mais final bi du ci maye dara le 28 néna bir fi avant fi douma sou fi la ndamlé di ñew inshallah bu sobe ak yalla suñu borom yes dañuy nan fi le vainqueur bi dañuy nan kan moy vainqueur bi ça sera Baye la melo le vainqueur kon ñoko dégal ndor sama gaay Baye Ouz kon business bi néna fi la le 28 moy borom level up jess 2 di shout out aussi istaf bi nga xamantene mom moy istaf level up diko tek ci loxo ki nga xamantene moy le coordinateur muy big zin defon nako daw ren mu tegaat ko muy deuxième édition muy gëna rafet di gëna nice tek 1 million bi nga xamantene 400 000 c'est liquide comme je l'ai dit mais les 600 000 c'est un projet un mixtape plus des vidéos avec des tournées ni top la épaulé la ben mag ak yow di rek la lu mu amul won lay mëna di gestu diko defal ay rakam ñu koy shawdat man la Mister Père ba tay yaang ci biir dental fulo dig bi mais dañuy waxtaan aussi ci li nga xamantene moy thème bi tay di ni moy non à l'immigration clandestine
tay ban conseil ngay jox jeune yi nga xamantene comme niñ koy waxe ñu ngi jël gal gi yoonu suuf ci gatal yeah tambi no à l'immigration man xamone na ni tambi dina ñew tambi xamone na ni dina ñew parce que instant bi mo nek ci actualité c'est ñuy dugg ci gal gi trop bari nañ trop deugantan trop ça n'a rien à nous apporter ndilu ñu dara l'immigration bi parce que xalis bi ngay jël diko def dugg ci ay gal xam nga xalis bobu nga ko investir sa bir dekk fi ni nga liggey ci mu na la apporter lenen ak lenen mais daf ko ci gal voyage bo xamantene do xam ndax di nga egg wala do egg pour man lool non xel nangou ko quoi mais nit ñi tamit yamuñu xel tamit amna ño xamantene tamit sen situation mo deme nonu xam nga pousse len ñu jël décision yoyu nonu tamit kon gaay ñoko deggandeur danaka kaddu gi ben la fepp fuñu dem dañ leen di wax ni que lolu nonu kenn questioné wu ko kenn andul ak immigration clandestine parce que nga dajalé say 100000 200000 300000 liwé ba 500000 diko def ci yoon bi nga xamantene worul xamone ndax ki nga ay ci sa bakkan nek ci xottu gerte lolu war nañ ko xolaat bu baax dara xeyul sorti mais comme ni moko ben rapport waxo ak djuroom sa mën nga ci tekki gëm na lolu non ni rek la en attendant dañuy dem jëlé ji ki nga xamantene ben wala ñaar témoignage ñu ñëwaat continuer ak bayus diko nan señ bi no def ak no tuddu bon salam alaykum gay ma len di xiar man may tuddu Boubacar gay gën ma xamé ci bilibeus manager bayus yeah tay bilibeus lan naka nga nek di wajalé sa mbeur pour le 28 décembre non pour le 28 mom likay wajal ak doore likay wajal ak doore ta xam nga ni borom do yom mom té inshallah ndam ñu ñu fi Mais, wow, mais 10 minutes de scène, tu es en train de faire parce que finalement, tu es en train de faire des choses. Quand tu es en train de faire des choses, mais quand tu es en train de faire des séries, tu es en train de faire des séries, chaque fois, tu es en train de faire des choses. Et tu es en train de faire des choses, tu es en train de faire des choses, tu es en train de faire des choses. Donc, par exemple, si tu es en train de faire des choses, tu es en train de faire des choses. Oui, ye sa ndax liggey ngeen luko jaar bo ngeen nañ luko jaar dañu wolu suñu bop dañ ci liggey deugantane mais tay ji ni en parlant de thème bi muy l'immigration clandestine aussi tu waxuma ci artiste bi mais yow tay ji ni ban conseil ngay def mi nga xamantene ci gattal ñu ngi jël lu ñuy naan yoru suuf yoru suuf bon man conseil bu ngeen di jox moy dañu jëm tenir ñu tok fi ndax tok fi tek fi mën na ne deugantane bi wa tok fi tek fi mën na ne xaaliss bi ñuy jël tay comme sama rapport mu ngi waxe diko duggal ci pass yi di dem mën nañ ko investir fi tu vois créer ay projet yo xamantene suba on sait jamais quoi mën nañ nek ay millionnaire mën nañ nek ay milliardaire tay kep ko gis fi ni borom magasin yi dañu def pas à pas ba tay yalla melen ñu ñu am donc 400 500 ou presque 1 million ñu jël ni diko duggal ci gaal mën nañ ko investir ci biir réew mi fi ñu dem ba tek ci biir réew te loolu non fokk na amul dara lu ko daal deugal ci biir réew lol dara da ko gaay nga teki nek sa biir keur nek say wajur say am di jamm ñi nga fowal depuis temps xalé lol day nek ci xol quoi par rapport ak so nekké fi am nga am na yeen yo xamantene suma nga dem amo kay am na événement yo xamantene day am fi événement familial yo xam do ci mëna assister lol neexu mais so togué teki sa biir rew tay tay ji ñi mom wax deug fal dara da ko te muñ rek ak gëm sa bop gëm sa bop lepp lol la fighting rek dapat baña baye quoi lo kessa yes en parlant ci fighting bo parce que le 28 aussi fighting dina am parce que gemna waaw baye ous inshallah dina yeungal ci sou du may artiste dara parce que il est pétri de talent te xam nga fuko neex lay genné bari pax bari couleur comme on le dit mais aussi yeen fan buzz bi naka ngeen di wadjal pour yeungal ci kaw parce que lool da koy yok fi heure yi mo fuñ nek ni douma su yeb gëna baye ous den nak douma su yeb té bu boba inshallah di ngeen gis public bo xamantene yeen mi sa ngeen di jox bo xamantene da kay gëna may do bobu talent kessa la do di lo xamantene triché wu ko quoi mom lool dafa nek ci mom talent bi dafa nek ci mom da ko mën quoi té amna soutien aussi boy jeune yi fi ñepp dañ koy appuyer inshallah da xamna ni jour final buñu démé mom do yeen mi sa di ngeen jaar kon yeen ngi wajal lu 10 ñi wajal lu 10 da ga adversaire aussi ma leen ñu préparer ah na douma sou day def fasaro non douma sou fasaro très bien comme ni nga waxe rek fasaro boba lañu gis fasaro bi deug deug yes mais ci gatal lan moy sa cadeau yu mujju ak ban appel solo len ngay def bon may ñeuk rafetlu émission bi waaw nak dafa di émission bo xamanteni amna solo trop té ñu zone sud bi fi amna jeune yu bari yo xamanteni dañu am talent
sa émission est de partay gars xamné au niveau national mëna nek au niveau international ça émission yu marqué rafé du ba di char tellement wa de marqué char ou pas té diko encourager aussi ni continuer ci quoi ça année diko jox té tax tax année dañ ni am ay nouveau talent yo xamanté rek bari na fi mo té ma ngi oté ñëpp di o ñëpp tamet jour final bi ñu ñëw ñu ñëw ñu jaabu ci affaire yi gëna neex waaw gaay lu ñuy def ay town fee ne yenen saayte ni mënañ ko def fi de lu ko raw sa waaw mënañ def lu ko raw aussi ñu ñu ko waxe gaay ma leen di ñaan dal ñëw ñu jaabu ci nda affaire yi gëna neex waaw da dina neex sa inshallah yes sa ndam ni de ñëw duma soosi dagantane amin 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 comme ni makoy waxe man ci amin la tok man mi sa ber taxte neena la 15 artistes anatana duguna ci keur yu bari mais keur ko dugu artiste nek ak ay fan beuzam ñu ne la ndam li falay dess kon yalla rek xam gi may jur barkel yalla nako may baye ous anatana lol mo don intervenant bi dama lay ne tek fa sa baram ma ñewat ci ak sama artiste yes ni rek la dañuy delu ci wat ak ki nga xamantene moy baye ous tay ci bir saytam lañu nek à travers level up muy competition bi nga xamantene le 28 la gaay di jongante diko nan baye ous waxtan bi sori na ñu ngi ci chapandaw gi mais tay ji ni ci gatal lian moy appel solennel bi nga xamantene di ngi ko def vis-à-vis ya xam sa fan buzz autorité ak aussi si yane kaddu ngay tago bala ñukoy tej comme d'habitude def ci hip hop music en général yeah wo ah sama fan si ak element fi on est tous prêts quoi bon limu len de mëna wax moy le 28 dès na ñepp genn ñoo soutenir baye ous ñu indi finale bi douma sou inshallah bu sa gëna suñu borom ma nga rafetlu wa DFTV bu baax ma lañu rafetlu bu baax sun ligay nafna trop nafna trop ma ngi bëggé big zin tamit su lu muy def ni tamit yombul xam nga day épauler ay artistes yo xamantene vision de talent ñu ngi lakatu sen bir site amuñu ñu leen di jappalé lu muy def rafetlu trop ñu koy rafetlu waaw mom yalla nako yalla defal jamm ak tawul lé parce que mu dem ci kanam quoi waaw lu lañ koy mëna wax ak Mr Père mom ci bopam waaw mu fait du bon boulot amuñu sen fay quoi amuñu sen fay ni rek la neena la yalla mom xol lay fay yalla na yalla fay big zin bi nga xamantene tay mu ngi permettre les jeunes talents yi nga xamantene amuñu won fuñu exprimer sen talent ñu koy dem exprimer man nak ni sama liggey ne bëgg bëgg la amin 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 ba yow it baye ous ya xam li nga bëgg te ndam li ngay jongane yalla na la ko yalla may man fi lay tago neena len fess bo ni ma deglu bu baax competition bi du yomb le 22 décembre ma ngi ñew yobbe final sama koñ mano ñom ñom duñu laalé buñ ma gisé rek tit dañ ma sér rek ñom daggu koñ dañ ma sér rek di fatu sen koñ ap fi la koy nek kat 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 ba le 28 décembre fele ci stade multifonctionnel bu saré kémo man néna fess